الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وتعظم الخيرات وتعم البركات، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وأنزل عليه الحكمة وفصل الخطاب. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala mi moom lépp ko am moo la jox, du jeexal dara, tabe lool. moom mooy ki nga xam ne moo yore cëggul guyam, lu ci nekk moo ko gën a xam ñépp, lu ca waay xam aka néew sax moo la ko xamal. jamono bu nit ki demee ba nekkatu fi mu jëlaat lam ko xamoon, lam ko xamaloon yoraat ko ba gis ko soob mu joxaat ko. tom bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci ayab suñu borom boobu mu wax ne li ñuy wax xikma bari na lool ay tekkiin. ñii ne mooy xam-xam bu am njariñ, ñii ne déedéet mooy lu ñépp maase xamandoo ka ca gën a xereñ moo ko yore. suñu boroom nag ne kum ca jox dara lu néew néew jox na la loo xam ne lu mu joxut ñu bari la, ndax la ca nekk la. dal nag day seet ci jaamam ñi ku ko soob rek mu def ko ci moom. yal nañu ci yàlla boole. bu ñu ko tënkee daal jëfandikoo ko ci diine mooy koo xam ne du def dara te geesuwut lu ko ci diine wax, ndax lu diine digle rek am na xekma bu ca nekk, xóot ab sew bu ca ne boo xam ne digliwu ko noonu ngir digle kese. ndax bi suñu borom di nettali ci jaarle ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran di wax ci sayidina di wax ci luqmaan boog luqmaanul hakim, nee na moom suñu borom subhanahu wa taala moo jox luqmaan xikma. ku suñu borom jox xikma nag jaadu na mu sant ko ca. ku sant yàlla mën na koo dolli, ku ne xiim ak moom it du ko waxtaane fenn it yàlla nee na du ko wàññi dara, ndax lam yor du jeex du xaaj. te it bu dul yow it ñeneen koy sant cant goo xam ne gi moo gën a kawe sa cant, moo ko ëpp fuuf gën koo sell. waaye bu ñu ko gënee jegeel mooy xereñe mbir mu nekk xereñe ko. bu dee ci ay wax am na ñu ci gën a xereñante ci jottali ko ba mu jot sëkk te du gaañ kenn, am na ñu ko yàlla may. waaye bu dee jëfit foo fekk ku suñu borom def ci moom xikma bu jëfee rek buñ ne la moo ko def da nga xam ne kii ko def nii làmbatuwut, ku ñu déey la, ku yàlla déey la te téeñ ko, moo tax la muy yendu dis ci moom. waaye bokk yi xikma nag ba ca gën a féete kaw mooy jaam bi xam ne am na dox digganteem ak boroomam bii ko bind di ko wërsëgal, di ko fi jële ëllëg, di ko àtte. su boobaa dana xam lim doon moom, dana xam ne njaamu sunu boroom la soo xam ne lu muy def war na caa baal xel sunu boroom. waaye bokk na ca it kii xikma nekk ci moom tam xereña lool la muy wax wala mu di ko jëf digganteem ak sunu boroom ak digganteem ak jaami sunu boroom yi, mooy saa bu ñu ko tegalee yaari yëf la ci ëpp solo lay jël. suñ ko nee bu mag ngay jël wala bu ndaw, bu mag lay tànn ñaare. suñ ko nee bu gudd wala bu gàtt, ñaare ba gën a gudd lay tànn. waaye su wax ju baax jotee it bu bàyyee ñépp ba ñu wax ba àggal lu baax moo leen di gën a baax ay wax fuuf, ndax daa am lu yàlla def ci moom lu mu defut ñu ca des mu di ko sant yàlla.
waaye su dee lu ñuy jëfit day bokk ci ñi nga xam ne dañ naan ñoom duñ bokk soo ne ko dama tàmbali ba am nangam bëgg ku ma ko mottali danaan la demal ba beneen ne day bëgg nga ñëw rek ne ko soxla naa nangam rek mu faj ko ndax yàlla jox na ko mu di ci sant yàlla. waaye saa bu demee ba ñaar nekk ci kanamam ñaar yoo xam ne yépp am njariñ dana sefeet tànn ba ci ëpp njariñ. bu ñaar toogee nii ñu ne ko ñaar ñii kenn nga ciy jël day seet ka ca ëpp njariñ mu jël ko. njariñ li nag waxuma alal waaye ku amum xel ñu yar ko mu nangu te laabiir tey wan na mer te ku ko tooñ mu baal la kooku lay tànn. waaye it saa bu lu ñëpp bokkee ñëpp bokk saa bu teewee nga xam ne ñëpp mën na caa jariñu ak loo xam ne moom mën na caa jëfe loo xam ne njariñul boppam dong nga cay nekk dana la fa njukk njariñul boppam seet la ñëpp mën a jariñoo mu jariñ ca nit ña. waaye saa bu mbir dajee it lii def ko warugar la lii kum soob def kum soob bàyyi nee na kii xikma na ci moom day def la mu war a def ba noppi ba mu sëkk mu soog a tànn la nga xam ne kum neex def kum neex bàyyi te loola it kenn du ko ca man. waaye saa bu yaari mbir ne kët na jonn yoo xam ne defar ko weesu na it buñ ko ne loo ci xam du tee mu tànn day seet ba ca gën a woyof ak yàqu nga xam ne la muy yàq moo gën a woyof mu tànn booba. waaye ki xekk ma ne ci moom dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii bu nit ñëwee na ko dama laa bëgg a laabiire ngir yàlla loolu man su ko xam ci ku lay laabiire ku lay digal ku lay laabiire ku lay yëjji neex naa xàmmee. koo xam ne da lay laabiire moom mooy koo xam ne boo waxee ba noppi boo xoolee xool doo ci gis njariñam moom daal waaye bu jariñ jotee yaa ko ciy ëpple jëlal. moo tax nee nañ ki xekk ma ne ci moom ku ñëw di ko laabiire du ko fasal kanamam du ko won na it lii nga may wax da ngay sonn rek waaye du ma ca def dara du ko tee di wax ndax kat koo xam ne laabiire ko tax a jóg yeew na ak cant ndax cantu kii laabiire sant ko ca njariñ la lool ci kii muy laabiire waaye dana ko soññ it saa su gisee ku mu war laabiire mu laabiire ko. waaye bokk na ci xikma kum na ci moom noo koy xamee mooy koo xam ne bala moo dugg ci dara dana ko xoola xool ba mu leer ko nañ su jaree jóg mu jóg dem xoolal boppam su jaree laal mu laalal boppam. day jëfandikoo ayab suñu borom bi ñuy wax ne suñu la indilee ab xabaar ku ne di xabaar jugala sa bopp dem ba xam la ñuy wax fam fa nekk noona la waaw wala déet. in jaakum yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fa tabayyanu tabayyun mooy laaj kii laaj kaa waaye am na ñeneen ñu jàng fa tathabbatu demal ba dañ ca kumpa ne ca ñooña dañewuñ kumpa ñenn ñi dañ leen ci kumpa di wax ñenn ñi dañu ci kumpa waaye demal ba su dee lu ñuy laal la nga xam ne daa ñagas wala daa nooy wala tàng na wala sedd na. waaye nee na ki xekk ma nekk ci moom dëgg mooy koo xam ne ku woyof bopp lay doon woyof bopp nag waxuma ab doof dama yàlla baal ci baat bi waaye mooy koo xam ne daal suñ ko wanee loo xam ne gisu ko woon du def na jàngalekat yu jëkk yi daan def. am nañu daan jàngale ci yeneen ci ay réew yoo xam ne xeeb gu ñu xeeb nit ku ñuul taxoon na ayab alxuraan bu daanoo azim day juum na la alim la nga ne ko déet nañ ko seete ci alxuraan buñ ko seetee ba muy azim da nga waxoon danaan la maa ko ci jublu dama la doon seetlu kooku kenn mënu ko labiré day dem ba gis azim da nga ko waxoon waaye du la tàppal ne la jàmbaar nga waaye danaan maa ko ci jublu dama la doon seetlu ba xam te seetlu wu la dana nangu daanoo rek. moo tax ki xekk ma nekk ci moom dëgg mooy buñ ko wanee loo xam ne gisu ko woon du ca dëgër bopp
day wàññi ko ànd ak ña ko wan te fekk bu fekkee ña ko wax lu wér lañ ko wan waaye du jaamu bakkanam it nuur ca njuumteem loolee ak gis-gisam boobee ni ki ma wax léegi def ndax kat yoon yi wa ca gën bu ca ku xekk ma nekkee ci moom mooy suy dox di dox ba yàgg mu taseeg nit ne ko waaw fii yoonu fu mu doon mu wax ko dëkk bokk rek ba mu jëmoon la gën mooy mu gaaw wàññiku bala moo gën a sonn ci dox bi te du ak ci dëkk ba mu jëmoon waaye bokk yi ci suñ jamono am na si ñoo xam ne fañ nekk moo tax wala kañ doon moo tax dinañ dem ba xam ne lii mooy dëgg waaye du leen tax a dëpp xawma lu tax duñ dëpp waaye bu fekkee fu nit nekk la moo war a gën a gaaw a dëpp ndax su dëpput lu bari mën naa yàqu ndax ku yore ci biir ab bus nangami nit te xamut fu mu leen jëme waaye su tasee di talaax talaaxe ba tasee ak aw nit mu ne ko yow ñu dëkk ba nga jëm te ma wàññi ko bala moo réer réeraale nit ñi ci des waaye am na su ñooñ fañ nekk wala lañ doon tax na duñ wàññi ko mukk dañuy dem ba yoon wa jeex ñëw ticcat ci àll bi kenn ca la musal waaye bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom noo koy xamee mooy koo xam ne seetut lu keneen di def cib safaan waaye lu keneen di def ci lu baax dong lay xool moom la nangu ku koy wax fa mu koy teg mooy day xam ne ñi yàlla musal ci def lu dul noona yonent yi lañ ko tuddagun ak malaayika yi waaye ñi ci des ñépp dañoo war di juum di jéggalu sunu borom kon bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom luñ ko wax ci nit ci safaan du ko jàpp du ko nangoo déglu sax lu baax luñ ko cay wax dong lay nangoo dégg waaye bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom it noo koy xamee mooy ku ko sut mun la njool mi ku ko sut mun la yawe njool mi ndax nit ku ñu daana léebu ne ku ne ñi ñëpp ñoo tolloo ñii dañoo ñëpp a tolloo kenn sutut sa moroom nee na njool maa la neexut rek waaye lu yàlla ci wuute gi mu wuuteeg liggéeyub yàlla ni mu wuuteeg liggéeyub keneen ñëpp yemuñu tollooguñ yemuñu tolloowuñ nuróowuñ loolu ak wuuteem lay wane lay gën a wane ak ñi ñu koy dandaleel bokk yi tey bu mbooloo moo xamoon nekk ci am néeg ku ne di wax waxuma ngay xàmmee kàddu ya waaye bu ñu àdduwul sax kenn waxutit te ñuy ree kese mën ngaa xàmmee ree ya noonu la yàlla wuutalee sakkantuma ñu jóg di dox di dem bu ñu bokkoon lépp ci ay waajur it bokk fenn fañ yaroo it bu ñu jëfee léeg-léeg nga xam seen ak wuute noonu la ko yàlla bëgge loolu it faw nit ki nangul ko moroomam ku ko sut mën la njool mi tey xool rek wat gay wa yiw nekk waaye bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom ku ko defal njekk ak lu mën a doon du ko nëbb dana la ko sant ba nga xam ne kii sant na ci njekk la nga ko defaloon waaye suñ bu mag bi nee woon gàttum xel te moo ñàkk xikma mi ngi tàmbalee yam ci lu la waaye def na ngay dama ko yaayoo rek ne xiim fekk daa am ku ñëwoon diis ko yitte mu def ca la man kooku ñëw ne ko maa ngi sant mu delluwaat ca biir joxaat ko mu ne maa ngi dollee gën a sant mu jugaat sëñ Masamba lañu wax moo ko ne jógal li fee yaa ngi wax baat boobu muy ñëw ko dikk muy dem ak dikk ba mu ñëwee ne anam ñu ne ko jóg na mu ne ku sant day ci njëkk lu ñu la defal sant daa jaadu na ci yàlla moo ne la in shakartum wa id ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum cant gi ñu koy sant jëriñu ko dara waaye da nga koy jox lay wum la dollee benn gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waaye defal nga ne xiim dama ko yaayoo rek dal na lu bari ci sunum réew fi mu toll nii xàmmee koy defal njëkk ak ku ko sañ ta bañ xàmmee wuñ ko nit day defal njëkk loo xam ne ma woon na ko ñàkk def
nga ne ah da ko war a def rek ndax maay nijaayam da ko war a def ndax maa bàyyi ma bokk da ko war a def maay ab sëriñam war na koo def rek yam ca du sant mukk duñ sant mukk noonu it la bu ko nit tooñee ba mu fayu xamuñu ko fayu xamuñu ko tooñ duñ laaj ba mu jotee ak moom dañ naan fayu na rek noonu na koo jéggal loolu it bokkut ci xikma bu nit ki di dund waaye fi mu koy tëjee nag lu bari la waaye ki am xikma dëgg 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 mooy koo xam ne moom daa fag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaayam teg ca kaw di leen xool di leen roy lu ci nekk mu ne am na lu ñu ca defoon su boobaa njuumteem du feeñ mukk ci àdduna du mas a juum sax ndax nii lañ ma ko diggale woon nii laa ko defee kenn du ci juum yàlla na nu yàlla defal xikma ci suñuy jëf suñuy jëflante kenn du tàggoog yow te du bëgg a gisewaat ak yow kenn du la miin bëgg a tàggoog yow léeg-léeg nga fekk dëj boo xam ne bii kenn du ne sa morom noppil boo fekkee dëj boo xam ne am na ñu naan noppi leen rek am na ñoo xam ne yëguñu ci kafaatu dara waaye dëj boo xam ne kenn du ne sa morom noppil jooyuñu dee ci boppam waaye ka dem moom lay suñu borom joxoon xikma ci jëflanteem ci xam-xamam ci ay waxam ci xam njëkkam ci xamam saa bu ñu ko ni fii du yoon wa ak ku ko mën a wax mu daal di gaaw dëpp loolu nag ak woyafa nga ca ak nawloonte sa digganteeg sa morome jàmm ma nga ca ndax ki xamut bay laaj moom wër tax amutut sañ-sañu di xeet ka muy laaj ba mu di ko wax ba bu ne ko fii bokkut ak yoonu jëm baraw sàngam mu taañaañal ndax suñ bu mag bi ñuy firi wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi dafa rëdd ci suuf la mel ni ak garab gu gudd goo xam ne li tàmbalee fii peer bi saxe but bi ak fa wànqaasee tàmbalee ku ko bëggoon a ñalgu borom kàttan ngay doon te mën a yéeg lool waaye da nga ñalgu ba son door ca àgg mu def wànqaas bu na jëm fenn mu teg loxoom ci fii garab gi tàmbalee ne suñu borom dafa wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabiuhu ba fa wànqaas yi tàmbalee mu ne wala tattabiu subula daal di tasaare waaraam bu ne jëm fenn ca wànqaas mu ne siraatul mustaqim bokkut ak yoon wu jógee fii jëm dëkk sàngam siraatul mustaqim nañ cay tegee mooy jëfe ay ndigal bàyyi ay tere ku ca nekk yaa ngi siraatul mustaqim waaye subul yii nag fi muy jëmi nit mooy fuy fii rek fuy fii mooy koo gis topp ko loo dégg gëm ko xamoo ca nga koy jële wóorut fuy fii rek moo ciy mujj yàlla nu yàlla defal barke ba suñuy jëf mu néew mu bari yàlla na ànd ak xikma suñuy wax mu néew mu bari ñun ñëpp yàlla na ànd ak xikma suñu jëflante suñu diggante ak suñu borom yàlla na ànd ak xikma suñu jëflante suñu diggante ak suñuy moromi jaamet yàlla na kenn ku nekk yëg boppam ci suñu jëflante ak moom ci lu baax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf